يا نور الهلال أقبل تعال ngi leen nuyu bu baax الشوق طال di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nuy bàyyi xel di leen balu ak te di leen ko bal di ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul suñu borom nangul nu jaamu yàlla yi nga xam ni ñu ngi koy jaamu ci koor gi am suñu borom nangu lépp ñu ngi leen di bal ak di leen balu ak waaye di ñaanal si Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom kàttanal ko mu def ci lu kawe njortam yàlla na fi yàgg ba doon kéemtaan yàlla na ko yàlla def ci barke xasida yi di siyaare mboolem soppe yi ak fu mën a nekk sëriñ bi moom digganteem ak lu baax dafa àgg ca daytal ba dafa àgg ca njobbaxtal la waaye weeru koor dafay mel ni bu daan jub si bu daan dëgmal rek kanam gi day gën a belli daw ci jafee gis itam lool ndax di gàttandu weer di ci tagg ay xasida di ko jagleel di ko gàttandoo di ko dalale bu weer wi tàggoo itam muy tagg ay xasida di ko gunge sëriñ bi weeru koor moom ak fonkam ko doy na rek misaal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne liñ koy ñaanal mu yàgg fi te wér ni mu delloo si waat ni ko sëriñ bi daan dunde xëy na fekkewuñ ko waaye buñ ko daan nettali ci nettali ni mu ko indiwaatee loolu rek la ñuy fàttali